jiitu am sañ-sañu dogal liñ leen di falee fenn loxo set ci sàcc ak luuba giñ leen di dalee njiitu jege people bi di jiite ngir people bi te xam ne amuñu alal ju gën rëy kàttanu people bi mais c'est dommage xoolal Sénégal ay politiciens paria li ñu sàkketoo ci yalwaan bu silmise tuddee ko partenariat lépp fii lépp fee damm seen poos jël bor yëpp gàll suñu loos kon fii ñu toll tey ñoom laa koy jiiñ. asalaamaaleykum mbokk yi sako seetaan GTV 112 ñu gën ko xam ci Guédiawaye TV waaye nag ñu leeral lenn GTV nag bu ñu nee Guédiawaye TV ku koy tàpp ci internet bi da ngay tàppe G en majuscule T en majuscule V en majuscule def 7 ak 2 mooy GTV 72 ñu bëri dañuy jaawle tàppe Guédiawaye TV di ko amee Facebook bi ngay am wala nga am beneen chaîne bi nga xam ne boobu doxatul donc ñu leeral loolu baax naa leeral parce que ñu bëri dañuy yëgal ci commentaire yi comprendre naka lañ mën a duggee ci chaîne bi mi ngi noonu waaye nag tey ci safar bi dañuy ubbee ki nga xam ni ñu bëri namoon nañ ko ñu gënoon koo xam nag ci Prince bis ñi ngi tey ginnaaw bi papaam génnee àdduna mu demoon ca jaale demoon dëkkam ñu teeru ko fa teeru bu rëy lañ ko teeru foofu ñu gis ni ñun waa Sénégal ñëpp gis ni moom Prince bi muy wax ci Sénégal dëkkam lañ ko gën a jox cëru Prince boobu ba tey mu nekk roi papaam bi génnee àdduna nag ñu koy jaale famille di ko jaale Prince tey nag mu nekk roi nag tey ñu bëgg a waxtaan ak moom ci ay kàddu yu ñu déggoon mu wax ko ci diggante combat bi dox Tapha Tine ak Balla Gaye 2 waaye nag loolee ñun ñaanoon nañ ko ci bëggoon nañoo toogoon ak moom mu jafe waaye nag bëgg nañ ko laaj kàddu yooyu mu waxoon ci Balla Gaye gis nañ mu am gis nañ ni Balla Gaye nee na dana daan ci lu gàtt dina daan ci won Tapha dina gën a leer te daan bi daan Tapha Tine loole nag ñëpp defoon nañ favori Tapha Tine loole nag na mu ko waxee woon am ñu bëgg cee laajaat mu leer ko li tax bu waxee ko woon ak naka la gisewul combat bi waaye bëgg nañu wax tamit combat bi dox ci diggante Siteu ak Modou Lo loolu bëgg nañ ci wax Prince ñu ngi lay nuyu bàyyi li nga nuyu teg téléspectateur GTV ci émission leerlu bi nga xam ne moo la seet si fii sa bureau. maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp ku tur am santam maa ngi nuyu sama ñaari waajuru maa ngi nuyu sama sëriñ sama xarit sëriñ Aboukarim Mbacké maa ngi nuyu sëriñ Moutaha maa ngi nuyu Moriti yëpp sama staff yëpp Abou Konater Ismaïla Camara Ousmane Sagna Nabi di jaay oto ci marché jeudi maa ngi nuyu sama staff ñu liggéey sama entreprise Abou Amdi Pape ñoom ñëpp maa ngi nuyu waa Guédiawaye TV maa ngi nuyu sama talibé yëpp ñu ma bëgg ak ñu ma bañ. asalaamaaleykum waa àdduna. mais nan ngeen doon nuyoo sa dëkk ni ngeen nuyoo sa dëkk laa bëgg a dégg laa maa ngi nuyu waa ni admi kele nde Nigeria lile nola la Sénégal. si yadiri ŋo la madar wani la mo ni shayen dara jawre ki yacho. macha allah mbokk yi ci loolu dañuy ñëw direct ci li nga xam ne mooy actualité Prince gis nañ ni jamono yee gis nañ nga def délégation bu mag ànd ak sécurité bi ànd ak sa staff ànd ak sëñ Abdou Karim ngeen jël nit ñi ñu gis cortège bu am solo boobu ñu gis cër bi nga xam ne sa sëriñ boobu teg na la foofu sëñ Abdou Karim Makarim Akhlaq tey lan nga ñu mën a wax sa diggante ak sëñ Abdou Karim ak waajtaay bi ngay waajal màggal gi nga xam ne ñu ngi koy dégg mën te gis nañ seen relation boobu nit ñu bëri bëgg a xam cër bi nga xam ne sëñ Abdou Karim jox na la ko naka nga def loolee am. xam nga léegi maa ngi mootu 18 ans ci réew bi. yaa ngi def 18 ans. ci Sénégal. sama àdduna yëpp chrétien laa nekk. sa àdduna yëpp chrétien nga woon. ba ma ñëw Sénégal. di gis image yi Serigne Abdou Karim Mbacké Serigne Moutaha Moriti yi. beneen jour man den ci sama porte-parole Abou Konater. man laaj ko paa bi mooy kan. boobu kan la boobu ban Serigne la. Serigne Abdou Karim Mbacké dama doon laaj sama porte-parole. kam mooy paa bi. paa bi may wax mooy Serigne Abdou Karim Mbacké. macha allah mu di man paa bi di seetu Serigne Touba la. doom deret Serigne Fallou la. man di moom ndax paa bi dinaa tuub nekk musulman. moom di man loo wax ni man di moom lu leer laa la. boobu da ngaa gis jëmmam rek. damaa gis jëmmam. bëgg ko noonu. ndeysaan. di sama porte-parole damaa bëgg tuub nekk musulman am moom laa bëgg pour mu tuubal ma. ba Abu woote Touba. woo ku tudd Soro. Soro moo ñoom moo nekk ci sëriñ bi.
sëriñ bi woote Touba Sène. Touba Sène mel wax ko pour mu tuubal ma. léegi mu tuub bu fini man dem Touba dem jéblu 2019. 2019 nga jéblu. la septembre 8 2019. yoru man dem ci sëriñ bi. def maa xooru nii rek mu gis lépp bu nekk ci man. moom sëñ Abdou Karim. waxuma ko dara moom di kii kilifa la de ci seen réew. waaw. mbooloo yépp dafa toog moom di kii kilifa la ci seen réew. donc mbooloo yëpp dañoo taxaw. sëñ Abdou Karim ne yow mii kilifa nga ci seen réew. ci seen réew. te booba waxu ko nii. waxuma ko dara moom di papam kilifa la. mbooloo bi commencé di tàccu. la ilaha illallah. sama pata-paro commencé di expliquer sëriñ bi. man maay kan en tout. booba déggoo olof bu baax. dégguma dara. mënuma fàtte premier addiye man jokkoo heure boobu parce que man xamaguma affaire yi. xamoo woon ni da nga koy war a jox addiye. sama patron moo di man da nga ko jokkoo addiye. man tàpp sama pochette. beneen 10 000 beneen takk 100 000 francs. man di moom jokko mu ngi noonu jël sa la ko jokko. man jokko sëriñ bi. sëriñ bi téye sama ñaare la ko. ñaanal ma. taru bu métti. téye bu métti. boo xam ne yëg nga sa bopp. yëg na sama bopp après ñu defar ñu añ ba suur. ñibbi. deuxième fois ma demaati ci sëriñ bi. sëriñ bi gënoo yóbbu ma ci boppam. gën la taf ci boppam. mu jëre beneen kaas bu mel comme kaas ataaya. sotti ko lu mel comme lem. naanu tuuti joko ma man naan. mbooloo bu yuuxu. la ilaha illallah yow da nga am rëy. ñoom di sëriñ bi mosul leen jóg mu nekk man. waaw loolu danañ yéem parce que sëriñ bi la fekk mu jël benn kaas naan jox la nga naan. kon am na ci même kaas. ci même kaas bi. barkeelu boobu rëy na. affaire bi commencé foofu yow tudd prince sama tuur gënu siiw ci réew bi. après man dem ci Serigne Mountakha moom Serigne bi di man dema ci Serigne Mountakha moom mooy sama kilifa. sëñ Abdou Karim ne la demal ci Serigne Mountakha moom mooy kilifa. moom mooy sama kilifa. di ma nuyu ko. man dem Serigne Mountakha ñoom ñëpp ku nekk maanaam geste lu ñoom def ma ci Touba. mënuma ko fàtte. loolu moo tax tey su may dem Touba télé yi en radio ñoom dina ko annoncé. di prince day ñëw jour bu mel nii. prince nag man ci communication xam nga ci laa bokk mais bëgg naa tamit booy demati yooyu wax ñu boo Guédiawaye TV ak jabal kenn. ci maagal bi incha allah. loolu moo tax bu ñëw ci kër sëriñ bi man am na appartement. boo xamante des fois sëriñ bi dina ma dugg ci benn appartement après mu ñëw xool su clim bi mbaa maa ngi sant sama bopp ñoom di ñoom. sëñ Abdou Karim. xool ba xam sa clim baa ngi dox. voilà xool ni nga nekkee ci appartement. andi nekk bu ci nekk am na déclimatisme ci biir. moom dina ma changement dugg ma ci beneen. mu nekk lu rëy. macha allah suñu añ day moto presque 5 xar. 5 xar ñu jox leen ko ci añ. lekk yëpp loolu moo tax tey su may dem Touba sama talibé yi ku nekk kontaan parce que ñoom dinaa bëgg dem avec man. waaw. parce que ñoom xam naa tali sëriñ bi dinaa defar ma foofu lu diis la. waaw. ànd ku ma ànd dinaa jëre lokom teg ko ci loko sëriñ bi ñaanal ko. macha allah. mu nekk relation bu baax relation bu neex. ba man takk jabara sama jabar am premier taw ci réew bi. ndeysaan. man xool sama gauche xool sama droite. man tudd sama doom bi yaay Serigne Abou Karim Mbacké. soxna si nga sa doom bi jigéen la. nga tuddee ko yaay. man tudd ko maam Awa Faye. heure moom woote Serigne bi te bu doon góor moom nga koy tuddee. moom la koy tuddee. Serigne bi dafa waroo ñëwoon pour tudd bi mais dafa feebaroon. macha allah ndeysaan. mu jëbal yabal ñaari nit yi ci Touba. and Touba Sène. ak Touba Sène. waaw Touba Sène de fu mu ñëw rek. voilà parce que moom moo ko représenté fii nii Dakar. waaw. après tudd bi ma demaati Touba yóbbu xale bi Serigne bi ñaanal ko. ma jóge fa. yóbbu xale bi ci Serigne Mountakha. Serigne Mountakha ñaanal ko. macha allah. loolu depuis temps boobu ba léegi
bàyyiwuma Touba beneen yoon. dëgg la. ba sama papa génne àdduna. mais gis nañ waaw sa papa génne. ba sama papa génne àdduna. ma woo sëriñ bi. wax ko paa bi génne na àdduna. jëre vidéo déj bi yëpp en tout yónnee ko sëriñ bi ba mu xool moom xam ku man doon. te loolu waxoon na la ko. waxoon na ma ko. nga woon ko vidéo yi. ma woon ko vidéo bi pour mu gën a ko confirmer pour moom gën a confirmer lu moom wax. waaw avant sama patapar wax ko ku man doon. ndeysaan. aduka Serigne Aboubacar Mbacké borom baax la borom baatin la. borom baatin la. waaw Prince gis nañ tamit ni ñi ngi nekk ci moment boo xam ne Sénégal gëjoon nañ la dégg waaye gis nañ ni li taxaw nga toog di loolu yaa ngi doon créer benn entreprise di taxaw benn entreprise buy jaay ay oto ak di louer ay voiture di jaay ay kër muy tey fii ñu toog tey fii lan mooy liggéey bi lan moo fi nekk fii ci liggéey bi loo xam ne moom mën nañ ko xam ci télé bi téléspectateur yi bëggoon xam ci loo nekk. bon xam nga émission man moom xam naa ci li nga nekkoon. bon xam nga sama émission bu bëri sama kër la koy def. waaw mais bii damaa di xaaral ñu def ko sama entreprise. dama ubbi entreprise bi pour jàppale sénégalais yi. parce que sénégalais yi kese moo fi liggéey ci. amul benn Nigéria bu liggéey fii. agence immobilier. agent de voyage. agent sécurité. assurance en transport. ba barki dembo laa signé contrat avec waa DHL. DHL. ok. ma nekk seen représentatif fii nii Guédiawaye. macha allah. ku bëgg yóbbante collier ku bëgg jëre collier mu ñëw fii nii jëre ko. ok. ñu am fii nii directrice ci comptable secrétaire ak ñeneen bu fi liggéeyal. en secrétaire voilà loolu mooy suñu liggéey fii nii. entreprise globale nu mu tudd. Prince Benjamin Global Business Group Limited. ok. xam nga tey dafa am ñoo xamante tey su ñoom gis sëriñ bi ubbi entreprise ñoom xalaatee liggéey sëriñ ne mun na nekk doxatu sëriñ bu mag yi ñoom am na entreprise. mais Prince nag da nga am xaalis nag dina ko dugg. ku di sëriñ si moom ñi ci bëri ci internet bi la ñu nekk di wax ñi mën ak ñi mënul ñëpp a ngi ci internet bi di wax waaye yow da nga créé entreprise du sëriñ danga moo la koy jox ñëw nañ sa kër gis nañ na ngeen toogee mais gis nañ yow entreprise bi da nga ko teg tamit pour jàppale parce que agence de sécurité bi fi nekk ay jeunes ñoo fi nekk ñu dëkk biir Guédiawaye wala dëkk ci banlieue bi di fi liggéey donc moom loolu kenn du wax ni Prince li nga def da nga investir ci Sénégal te am na ay Sénégalais yoo xam investir wuñu. waaw xam nga Sénégal dafa nekk dëkk boo xamante dëkk bu doy waar la. jégal micro bi. Sénégal dafa nekk dëkk bu doy waar la. si yoon niw bu bëri moom di kii dafa mun na niw trop dafa soof. ndeysaan. nga niw ñoom di kii du niw dafay dosé trop. waaw dëgg la de. nga lekk ñoom di kii dafa mun na lekk trop yow lekk ñoom di waa kii amul dara pour lekk. nga am yaram moom di xoru lu mu pata. amoo yaram moom di noo kii amul dara lu dafa jeex. Sénégal amoo dara boo xamante da nga def rolom ñoom lu baax loolu moo tax gis nga fii Sénégal. eñaan eñeñati eñeñañaaña eñaa loolu moo fees ci réew. macha allah. koo xamante bëggu dem bëggu kenn dem. keneen dem bëgg loolu dëgg la. Sénégal dëkk bu nice dëkk bu rafet dëkk bu baax la. mais eñaan yi moo gën a ëpp liggéente yi jalousie dafa bëri. da ngaa gis sa morom par exemple comme yow nekk nii nga xëy liggéeyal ba minuit ba 2 heures. 2 heures du matin sa naraw yow du naroo sa bu baax. matin encore nga xëyaat. xëy na nekkat ci liggéey bi. léegi ku gis yow nga yor sa scooter boo nga dawal sa oto. du xalaatee. coono yëpp yaay daje. mais am na jeunes yi tey boo xamante ñoom dinaa tëdd ci keewoo seen laar naraw ba midi. nga yow nga xalaate sa yaay pour jokko yow lekk ak naan am nga jabra. yow du ruus. ok. ñoom du ruus dara am nga jabra yaay ci kër de famille dangay naraw góor yàlla ba midi. ok lu sa jabara laaj nga di aw ma léegi su moom dem ci mbedd bi beneen góoru may ko xam nga jigéen pour ndax jigéen dafa yomb. beneen góoru may ko. moom dina bëgg a génn ci sëy bi. mun na jëkke mu jum may boppam. léegi après rek nga di moom yoroo naa la ak yoroo la benn ak yow yaa yoroo ko ak. parce que yow yaa dem kër ndayam ak kër bayam dem génn ndaw si. ndeysaan waaw. yow du ko toppatoo comme góor yàlla. nga nekk de naroo ci kaw laar. yow du xëy comme sa morom yi. lu yaay toppatoo mooy kaa jàmb yi.
di wax kaawu jàmbur rek. ku yoro oto bu rafet nga wax. liggéeyoo. mbootu romb nga wax yow du liggéey. saaga la sa waa kër an sa jabar an sa doom yi. xam subo da nga waroon nekk kilifa. oui macha allah. mais da nga nekk de iñaan ñeneen bu ko am. doo dem adduka yow doo dem fenn. macha allah loolu moo ci am. mais presque ñu ñëw ci li nga xam ni moom moo dox ci diggante combat Tapha Tine ak Balla Gaye ñu combat boo xam ne da nga ci waxoon wax yoo xam ni nangu ko woon wax ci télé. tey nag ñu am occasion pour nga ñaan la ba nga may ñu parce que da nga bëggoon pousser émission bi léegi nag ñu bëggoon xam. Balla Gaye lan nga waxoon ci moom ci ni moom kat mooy gañ combat bi te combat bi mooy gën a leer bi passé woon. waaw ñëpp def ñu woon favori Balla Gaye dañoo jàpp ni Balla Gaye moom bu demee ci Tapha Tine ak jeexal na da ko tegoon ci physique bu Balla Gaye wala baatin bi. waaw xam nga première face à face bi. jégal micro bi. xam nga première face à face bi. waa Medina TV ñëwoon na sama kër. def ma émission. man wax ko ñoom di moom Tapha Tine mënul daana Balla Gaye. ñu laaj ma boobu loolu foo ko teg. ci baatim. ñu di ma Prince lu wax nii est-ce que yow xam nga Tapha Tine lu mu toolu man di lu mu toolu du xam-xam ci lambo. Balla Gaye dina am 2-0 ci kaw Tapha Tine. noonu da nga ko waxee woon. loolu laa ko waxaat ci beneen télé. mais depuis temps boobu télé yëpp bu ma woo man di man pare na ci. ba combat bi jeex. am na benn télé damaa di ñoom damaa gis mbëri bi dem addo ñaari yoon. billaahi ku dee am ba meelam. dëgg la. Tapha Tine dafa dem addo ñaari yoon. boo ne dina dem ardo ñaari yoon te noonu la demee ardo. ba combat bi jeexee. c'est que lu ma metti ci mbëri yi mooy mbëri yi ay worukaat leen. loolu moo tax damay dindi sama bopp tuuti ci ñoom. parce que mbër sa mbopp kese ñoom xam. mais mbër bu musu waru sirin mu xalaate moom dinaa dem ba àgg du dem ba àgg. parce que sirin bu mun na defar mun na yàq. waaw sëriñ bi nga dem ci moom ba liggéey ak moom nam la defaree woon xam say baat biir ak biti mun na yàqat say. mun na la yàq parce que biddew nit an rawaxaane nit bala nga defar nit jàpp ko ci baatim da nga xam biddew bi fu mu takaw ande rawaxaanam. te moom buy ñëw da lay jox da lay wax pour nga xoolal ko ba xam biddéewam comme bu la joxee boppam da ngay xam fi biddéewam nekk. bala nga dugg ci lamb bi fu nga seet lamb bi fu mu toog fu mu feetee victoire bi fu mu feetee. su soo loo xamante da nga ko dëpp nga dëpp. combat victoire bi. waa tey sa relation Balla Gaye daa mel ni wax ji dafa mel ni dafa laal Balla Gaye daa mel ni Balla Gaye da ngeen am ay loo leen seppoon te matalul kóllëre boobu. sa diggante ak Balla Gaye lan mooy problème bi. non non diggante man am Balla Gaye amul benn problème ah. mais damaa wax yow lu nekk ci mbër yi. mais mbër yi parce que mbër yi ñoom def na ma ko mbër yi. ban mbër moo la wax. non xam nga dafa am loo xamante. secret man du ma bëggu yàq nit yi ci internet parce que internet dafa grave. mbër yi def na ma ko yoon am na mbër yi boo xamante ñoom du yoro dërëm ñu nekk di jaabante ci man de nekk di leen jokkoo dépense. di fere sama xaalis ci ñoom su ñoom amee combat ñoom fàtte la. suñ gañee combat bi war la ginnaaw. su ñoom encaissé avance ñoom fàtte la. fàtte nañ. ñoom fàtte na lépp yaay doon defaro sangaat yëpp yaay doon defaro ñoom pour ñoom am combat. yaa leen ubbi ba ñu am combat. voilà nga defaro ñoom ñëpp ba ñoom am combat après ñoom di non combat bi nee na ñu bëgg combat bi sëriñ bu bëri nee na il faut nga bañ a def fétiche. mais yoro mii doon ñëw pour lekk sa xaalis xamu woon yow féticheur nga. oui. yaay comprend. nga xalaat yow da nga am dem. sëriñ bu la defara mun naa la yàq. loolu c'est beneen affaire boo xamante mbëri est-ce que yow xalaat nga mbëri bu bëri boo xamante su ñoom bay lambo seen tànk commencé di néewi ñoom commencé di jërë feebar ci tànk waru sëriñ dafa gën a ëpp. day boo waree sëriñ loolu day daal di am. day am. parce que gis nga ku liggéey xam-xam bu ñu bàyyi naa la an yàlla bokkuma ci du ma baal an yàlla de. lu nga ma defee damay fay. waaw mais presque dañu gis ne combat bi dox ci diggante Tapha Tine ak Balla Gaye dañu gis ne ak li nga ci waxoon dañu bëgg nga wax ñu ci Balla Gaye avenir am parce que gars yi nee nañ mën na jëlaat Eumeu Sène est-ce que Eumeu Sène ci moment bii nii ci mystiquement ak ci bâtiment est-ce que Eumeu Sène mën na dékkuwaat est-ce que Balla Gaye mën na dékku Eumeu Sène. su ma sañee
su bagal Balla Gaye dina ma déglu comme xarit mu bañee jëre Eumeu Sène léegi mu bàyyi diggante Siteu an Modou Lo ku gagné mu jëre ko ku mu fa jël day am ndam. non Balla Gaye roi des arènes bi dina ko donaat. dina ko donaat. waaye bu jaaree ci Eumeu Sène. bu jaara ci Eumeu Sène encore su see Eumeu Sène moo tee roi des arènes bi Balla Gaye dina ko daan. waaw mais déedéet man comprendre ma li ma bëgg a xam mooy. ma ne lu ma wax dafa leer. waaw li ma bëgg a wax. roi des arènes bi. dinaa delloosiwaat ci loko Balla Gaye. waaw xam nga d'accord naa ne Balla Gaye dina ko amaat. mais dama ni instant bi da nga wax lu am solo. mais ñi nga xam ne dañuy analyser lamb ñooñu di analyser lamb nee nañ ñi Eumeu Sène fa mu dencoon Balla Gaye dañul ci wàllu xarfa ci wàllu baatin yow. Eumeu Sène lu tax nga bañ mu jóge fii ci combat bi ak Tapha Tine dem ci dem ci Eumeu Sène. xam nga ñu nekk de wax loolu dañuy wax rek parce que baatim lu nekk ci baatim mooy sëriñ bi moo liggéey beneen sëriñ moo dindi ah. yaay liggéey ànd sa mbokk kii mii liggéey ànd mbokkam. mais lu tax ngay tere Balla Gaye mu dem jël Eumeu Sène. waaw parce que su ma mbëri Eumeu Sène léegi amu benn njëriñ. du ko amal benn njëriñ. mu xaara pro roi des arènes bi moo xamante dafa takkaw ci kanamam. diggante Modou Lo andi Siteu ku gagné mu jëre kooku. te ñoom ñaar kuñ ci am nga yaakaar Balla Gaye dina gagné ko. bala pas force. comme ci jël daan la. pas force. yaa ko wax de prince vaar a ngi fi. man duma vaar manqué ci vaar laa dëkk di. mi ngi noonu. Sérén du ragal vaar. waaw léegi nag danañ dem ci li nga xam ni wàllu liggéey bi nga xam ni wàllu baatin la waaye tamit prince bëgg nañu wax tamit ci li nga xam ne roi parce que roi bi indi na ay polémique mooy yéen ñi nga xam ne xam ngeen yàgg ngeen a sol sa waajur yàgg na sol casquette roi boobu boo koy sol est-ce que casquette bi kese la war a doon wala ak nan nga ko gisee parce que gis nañ gars yu bëri ñu ngi polémique ne Aziz Ndiaye li mu def te waru koon def tey lan nga ñu mën a wax ci casquette roi ak Aziz Ndiaye casquette boobu mu jox Balla Gaye solol ko muy king bi. c'est que sénégalais yi dañoo compliqué lu ñoom sax mi soro ay roi des arènes loolu du mbaxana roi loolu du mbaxana roi parce que original mbaxana roi mooy mbaxana bii man soro nii si yow par exemple tey Modou Lo dafa war am original roi mbaxana roi des arènes mooy bii dafa war a am càkk yi mooy roi dafa war a am bii mooy roi léegi koo xamante yow amu ko fan yoo nekk roi des arènes ande roi des arènes bi xanaa roi des arènes bi ci gémme kese de mais sénégalais mais par exemple tey nit bu mel comme ñoom Aziz Ndiaye ñoom xam na ma may ci réew bi. mais yéen seen roi yi bokkul de yow roi bi nga doon. sa papa daa nekk ci benn dëkk. ci cosaanam mu nekk fa roi. mais lii ay roi kii la quoi roi. waaw mais roi arena encore waa roi arena il faut mu nekk original roi su ñoom contacté ma mun na leen may. wax leen luy roi mais mbaxana bi yow mbaxana bi baatin la quoi mbaxana bi noonu nekk kese la. non mbaxana baatim dafa am baatim mais dafa am boo xamante par exemple tey su ma bëgg jokko ñoom mbaxana roi and lu accompagner roi yëpp dinaa dindi baatim bi jokko ñoom. ok parce que man bëri na ci mbaxana royal la parce que comme lu ñoom wax roi des arènes dafa war am mbaxana original roi boo xamante fu moom génni ñoom di roi des arènes bi mii nii. ok roi des arènes dafa war a am chaise bu mag bi comme bu nekk sama kër roi fu moom toog nga di wax kii mooy roi des arènes ku gagné roi des arènes jour boobu ñoom mi soro ko mbaxana bi photo bi dafa war a toog ci plateau bi indiale chaise bi ànd mbaxana bi yëpp ànd lii yëpp cax bi lii yëpp dafa war a ànd ñoom sorok ko loolu mooy roi des arènes. maa ngi leen di defal ndànk presque. oui seen roi ak ñeent roi yi bokk. roi original la. waaw original la. waaw yéen ay roi yéen ngeen ci ay jamono bi ngeen nekk. waaw mais bii nii encore c'est roi boo xamante dañoo xeex pour am ko. waaw roi la. ah kon yéen. mun na leen defar. yow sa cosaanu maam lan moo tax nga nekk ngeen nekk sa papa nekkoon king nekk la roi. waaw loolu suñu destiné la suñu aada la dafa jóge ci sama mamata maam ñoo ci sama maam. sama papa nekk 36 ans ci âge nekk roi gaañ ci âge 95 ans man sama boss dafa yéex
parce que dama nekk 52 ans nekk roi. sa papa avant 52 ans nekk na roi. waaw nekk na roi dafa nekk 36 ans nekk roi mais mënuma rey sama baay pour nekk roi. déedéet. waa kay comme sama papa man damaa nekk roi ci âge 52 ans. sa papa moo la gën a moyen. voilà comme affaire bi par exemple tey su yàlla di affaire bi tey sama taw bu góor moo waroon nekkaat roi. voilà mais Prince ñu ñëw ci li nga xam ni ñaan la du gis ay nit yoo xam ni utal nga leen ay buntu ñu ñaan ñuy am combat ñi am ay feebar ñu faju ñi nga dimbali leen ba nga xam ne ci wàllu aar seen yaram ci sécurité ba léegi yaa ngi ciy liggéey tey lan ñu ci mën a indil ci wàllu baatin ci li nga xam ne tey nit ku bëggoon nga defal ko nit ku bëggoon tey ñi nga defal ko li nga xam ne moom moo jëm ci ñaan wala taxaw wala defar yaramam wala dem ci combat gagné tey ba xam ni loolu yaa ngi koy def ba léegi. xam nga lu ma gënoo def ci baatim. bayre protection. ubbee ko. lafcaat. dindi koot. defar mariage. am na góor yi boo xamante dañoo takk jabara. abandonné seen jabara. nekk ci mbedd bi di wëre rek. jigéen boobu bu ñëw ci man. dinaa jëre sa waaj bi. takkal la ko. lu yow wax ko defaral la mu defaral la ko. ku bëgg tamit benn jigéen boo bëgg tamit mën nga dem ci ñoom. voilà nga bëgg takk jabara waajuram nangu su yow ñoo ci man ñoom dinaa nangu par force. dañu laa sandi koot da ngaa feebar bopp métti na bente na ba sonn yow mënu ko faju bu ñëw ci man dina ko dindi immédiatement parce que liggéey hôpital en liggéey baatim bokkoo. est-ce que kooku bu bëggee ñëw ci wàllu ñaan dañ ko mën a defal ñaan. bien sûr dina ko defar kay xam nga lu demee noonu. mooy dañoo téye sa tànk pour nga bañ a dem ci sa réew pour dañoo téye tànkam pour moom bañ a ñëw Sénégal loolu moo tax su moom bëggu ñëw mu accidenté ou bien mu feebar. donc su moom jëflantaam man dama ko may 3 jours kese man di moom ñibbisi kenn mënu ko tous ku mam protégé kenn mënu ko dara xanaa bala nga ray ku may protégé nga ray ma ba pare xanaa bala nga ray ma nga ray tout sama tour. si nga ñiñu bu bëri tey boo xamante tey dañu laa liggéey da ngaa siiw woon après ñoom doo la ba nga daanu ci suuf dinaa la yëkkatiwaatee lu nekk ci baatim ci nit yi dama koy defar ba mu set wu ci ñu nekk bitim réew boo xamante dañoo am problème kayit yi bu ñëw ci man dama koy defar ba kooku su moom déposé mu am lu moom bëggu am na ñoo xamante dañoo bëggu voyage ñoom déposé na fukk juróom yoon ñoom mënu am visa mais bu ñëw ci man damay defar ñaan nga indi sa passeport man defar la ñaan su yow déposé da nga am par force sama liggéey mooy bu la neexee dinaa jàpp bu la naxara dinaa jàpp parce que man xam-xam bu ñu laa liggéeyal parce que su yow wàkk ko fétiche sénégalais xalaat liggéey bu bon la liggéeyuma alxuraan xam-xam bu ñu laa liggéey jooni la voilà jooni parce que sama cosaan fétiche la Nigéria ñun xamoo alxuraan comme su man ñoo fii Sénégal tay di may liggéey alxuraan sénégalais dañoo war a xam damay fen ndax sama cosaan fétiche la léegi su sénégalais tay génn tay di moom fétiche la nga xam kooku day fen parce que première fétiche cosaan Sénégal mooy alxuraan voilà loolu moo ci am voilà loolu moo ci am na koo xam ne këram da koo bëgg a jaay mais kër gi dañ ko yàq ba nit mënu ko jënd ñu ne kër gi fu nekk bu ko nit jëndee day dee est-ce que kër yu mel noonu yow waaw xanaa su man joko bagage mu sotte ko rek kër bi jar léegi kër gu ñu naan boo fa dëkkee dee nag kër yooyu dee ban kooku moo yor a dundu andee ku wax loolu moo yor a dundu andee kër boobu man dugg fa su sa jinne moo fi nekk man dindi ko may ko sacrifice am mu lekk dem yoonam parce que jinne kenn mënu ko rey sëriñ bu bëri tey dañuy fen di man rey na jinne bi rey na raabu kenn mënu ko rey jinne kenn mënu ko rey mais di nga ko laaj lu moom bëggu mu wax nga jokko mu xajal la mu jaay la voilà mu jokko la espace bi dem yoonam jinne kenn mënu ko rey sëriñ bu di tey dafa rey jinne dafa rey jàpp day wax lu ko neex rek mais est-ce que di nga fay ci wàllu sexuel ci ñi nga xam ne dañu am problème sexuel faible. waaw yow affaire yi ngóorul boobu kay bagage ngóoru ak ma ko mun yoroon na ko lu bëri. am na ñoo xamante salaamaaleykum maaleykum salaam daan na bu yàgg ba na raw sa jabara dinaa sonn am na ñoo xamante seen jabara sonn na bëggu dem ci mbedd bi. bëggul dem ci mbedd bi. voilà fan yow da nga am jabara yow du ko satisfier da ngaa ñëwee peram. wàcce nga bu yàgg yow nga bu wax góor yàlla génn nga génn yow du góor yàlla dafa war a dëgg rek kecc
degré kecc mais c'est pas nga mel comme banana góor yàlla dafa war a degré 30 minutes yaay foofu ba tey wàccoogu sax waa xaajiju sa pour wàcc mais bu waxee nga di noo coono la ban coono la coono dara amu coono dara ku feebar dafa feebar nga ñëw ma fajo la nga wër mu may la nga naan ba nga fajo su yoo jàpp sa jabra moom dinaa xam bamba moriti la tuba moom dëkk. waaw sama technicien am na koy laaj yokk awra gis nga Sénégal tey dafa am bagage boo xamante da nga naan mu gën a degré mu gën a génn tuuti mais c'est pas pour mu toolu ba lii ku wax loolu day duul yaa ngi comprendre am na produit man am maa ko defar su yoo naan sa affaire bi dafa doon def nii dina gën a degré voilà dina degré kecc mu xam rond point fu muy dem yaa ngi comprendre mais am na góor yi boo xamante takk bu jigéen bi dinaa il faut moom jëre lokom di ko forcé di ko pour moom du xam fu muy dem mais lii moo jëre lokom xam yoonu fu muy dem dugg. moom mooy taxaw rek. moom moo di. kenn du ko jàpp. kenn du ko jàpp loolu c'est premier am na bagage yi boo xamante su nga ko naanee mii sama kese nga ko naanee affaire bi nii la ànd si yaay doon def une seconde di nga nekk 30 minutes bala nga wàcc fa. 30 minutes yooyu waaw. man du ma naan garab mais une heure de temps maa ngi faafu ba tey. waaw Prince li ñu tëjee nag mooy actualité bi nga xam ne Lac de Guiers génn na ci presse bi ñu génnee kaso wax ci remercier ay mbër ba mu des Balla Gaye ak remerciement bi ak tëjoon Lac de Guiers bi ak nag nga gisee tey Lac de Guiers ñu tëj ko ci kaso bi mu génn ci remercier ba mu des Balla Gaye. dama lay laaj beneen question. ku la defaral lu baax xanaa yow du ko remercier ku la defaral lu baax da nga ko remercier n'est-ce pas. waaw voilà léegi man danaa bare par exemple yow an sa caméraman moo ñëw. nga defar ma lu baax man remercier la di remercier sa caméraman an sa caméraman defar ma lu dugg sama bët. est-ce que man dina ko remercier. doo ko remercier. lu man su ma sañee Balla Gaye Lac de Guiers du tubéri Modou Lo. Balla Gaye. noonu su ma sañee. conseil man dinaa wax Lac de Guiers mooy bo lambo. Lac de Guiers bu mu bëreeti Modou Lo. mu bañ a bëreeti Modou Lo. ndax li mu ko defal ci kaso bi. loolu c'est premier mu bañati ko bëri mais gis nga ku dund ci lamb bëri am moom dëkk na jéejee waaye dëkk na Pikine loolu yëpp bu ko lijjanti gis nga lamb business la lamb business la koo xamante yow am moom bokku ndayam mbaay bëri am moom business la lamb la Lac de Guiers Balla Gaye bokku ndayam mbaay lu ñoom bokku mooy jéejee waaye bokku Casamance lamb la Balla Gaye Lac de Guiers lamb la waaw léegi xaaral ma Balla Gaye ak Lac de Guiers nañ bëri. waaw xaaral léegi man laaj la beneen affaire yi. Ama Baldé moo doon laaj Lac de Guiers. Lac de Guiers. waaw mais ñoom ñaare moo jógee Casamance nekk xarit. Lac de Guiers ak kii ñoo jógee Casamance. Ama Baldé mais Ama Baldé dafa doon laaj di moom business ñoom mii def comme ba business la comme tey su promoteur am fit pour tëggal Lac de Guiers and Balla Gaye comme Balla. Balla Gaye day liggéeyal Lac de Guiers day liggéeyal Balla Gaye yoroon njaboot Lac de Guiers yoroon njaboot pourquoi pas ñoom du bëri ñoom pourquoi pas ñoom ñaare bokku ndeyam baay. Prince loolu du ruube nga yaakaar yow. lu mu fu mu jaar a nekk ruube par exemple tey Macky Sall dafa nekkoon président rakam nekk lan. maire di Guédiawaye ci politique ci même politique ci même gouvernement la. léegi lan moo takk Alioune Sall wax ko comme sama mag léegi mooy président. comme moom wax ko comme léegi Macky Sall sama mag la moo nekk président comme ma bañ a nekk dara ba moom wàcc lan moo takk moom dafa loolu. gis nga ku nekk da ngaa yoro sa cin man yoro sa màccin lu yow togg mu neexal la yow bëgg lu man togg mu neexal sa man njaboot man bëgg. mais yow lu tax nga ne Lac de Guiers moom bëgg Modou Lo. parce que premier moom dafa ko remercier jàpp ko fu sore di lu moom defar ko moom moo xam lu moom defar ko. business nga wax n'est-ce pas. waa mais. ku ne day yóbbu sa kër. mais xanaa man naaw ma du rapport wax sama xalaat. yow lu rafet loolu nga wax noonu yow da nga wax lu rafet da nga nii. voilà mu bañetu ko bëri. déjà ñoom ñaari bëri woon na xaw ma ñaari yoon na xaw ma beneen yoon la. bëri na yaakaar naa ñaari yoon mu bañetu bëri Modou Lo waaw mu bañ mu bañetu bëri Modou Lo. léegi mais ku munta doon bu ñëw rek mu bëri ko su ñoom fay ko lu jar mu bëri. mbokk yi mi ngi noonu Prince tey lañ dalaloon tey ñu waxtaane lu bëri mais Prince fan ngay waajalee màggal bi.
Magal bi lu des bëriwutu bu desee 3 jours may ci yoonu Touba. waaw. Guédiawaye TV nan ngay def ak ñoom biir Touba. xanaa lu man dinaa def mooy àndaali ñen ñu dem Touba. def cottage bu rafet. sem bi daluñu. parce que man am na sama appartement ci kër sem bi. kër sëñ Abdou Karim. voilà ndindi Tudra. ba jaara foofu mu dem ci sër Moutaha jokko ko addiyee Magalam. waaw Sénégal jëm kanam. Guédiawaye TV oto bu mag la yóbbu. mais lu may wax Sénégalais yi tey mooy am na ñoo xamante dañuy prêter sama numéro benn numéro kese laa am ci écran bi 77 867 22 80. sañ-sañu dogal li ñu leen di falee fenn loxo set ci sàcc ak luuba gi ñu leen di dalee njiitu jege people bi di jiite ngir people bi te xam ne amuñu alal ju gën rëy kàttanu people bi mais c'est dommage xoolal Sénégal ay politiciens paria li ñu sàkketoo ci yalwaan lu silmise tuddee ko partenariat lépp fii lépp fee damm seen poos jël bor yëpp gàll suñu loos kon fii ñu toll tey ñoom laa koy jiiñ indépendant